Assalamualaikum. Yeen groupe ba Rahma Ndiaye Rahma yaakaar naa nag liñ doon wax lépp ci groupe bi nag jëfewuñu ko. Groupe bi nekk rek coow li lépp ay war la woon dañoo war nag war ngeen bu baax a baax ñi nekkoon ci groupe bi yépp daan coow di dem ak dikk man Ndiaye Rahma nii man Ndiaye Rahma toog na ba pare man Ndiaye Rahma naa war nañ de war nañ bu baax a baax nag na yoo xam ne ñaaw na jekkut refatut waaw ngeen jërëjëf nag seen liggéey dara refatu ci. booy mobiliser ay 5 car ngay jël say musóor jox leen jël say yére jox leen ndeke yow man de mbettel gi ma am ngaan yàlla bu ma ko torox yow man xiyaam torox gi ma torox ci ngaan yàlla bu ma ko am yow man xiyaam ñi àndoon ak Moon Ndiaye Rahma nag laay wax parce que ñi ne woon ànd nañu ak Moon Ndiaye ba lu ñu leen jox ñu jël ñoo moom wax ji man Mbengue Ndiaye maa ko wax ku àndul ak Moon Ndiaye nag xam nañ ne àndoo ak moom waaye ànd ak moom di lekk alalam di woddoom ma xalaat dañoo xiif nii rek nga mën a def duñ fi dara. Salaamaaleykum ànd doole Rahma ADR maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di wax ne war gi bari na li ñaaw na salte na vraiment man Mbengue Ndiaye dama am gàcce ci biir ngaan Moon Ndiaye Rahma li mu def ngaan foogoon naa ne waa ngaan ay nit lañ mais vraiment foog nga juutu mbaam dong nga ko xam wor jaam dong nga ko xam vraiment ay traître pur lañu sincèrement ndax nit ki bu fekkente ne àndoog moom xam nañ ne àndoog moom waaye moom nga àndal ba mu yaakaar waxuma ñi àndul ak moom de xam naa ne ànduñu ak moom mais ngaan Moon Ndiaye Rahma la ñu àndal lu ne muy yëkkati di ma ko jox ma ko indil waa ngaan ne wangaaral ci ñi àndoon ak Moon Ndiaye tax may wax mais ay jaam pire lañu vraiment jaam dëgg am naa lu ma naqari tey trop am naa gàcce trop.